dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyandoo nag ñu bëri dem nañ ca Touba gannaaw naka te ceeg màggalug Touba googe yéenekaay bi cérémonie officielle boobee fa la Serigne Bass Abdou Khadre yëkkatee kàddu moom nag moo ngay sermoné ñi nga xamante ni si moo di politiciens yi Félix Antoine Diome nag moo ngay annoncé ñaareelu phase de assainissement bu nga xamante ni si war na teggee rek lu tolloo ko ñaar fukki milliards ak ñett yéenekaay bi nag di laaj nee na 45 milliards ñuy jàmbat pareegul nag ñu bëgg see yokkaat yeneen ay milliards lu tolloo ko 23 milliards ci wàllum assainissement yéenekaay bi ne nag ne ana yeneen yi fu mu jaar Vox Populi ne xalif général naka moo ngi invité au culte de pardon ak paix maanaam nu jox jàmm jéggalante tey baalante su ko defee nag réew mi mën a dem si jàmm daanaka moo gënoon a fës nag ci li nga xamante ni si moo di discours démb bi ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi amal tëj tëtu grand magal bu Touba ay càkkuteef yu bëri yoo xamante ni yéenekaay bi dikkaat na ci waa Touba naka sàkku nañ ci politiciens yi ñu ànd ak jàmm ndax jotu réew nag warta am benn fitna boo xamante ni war na juddu ci diggante askan wi li sëriñ bi gën a nag bëgg ci askan wi moo di ñu bëggante jàppalante tey nag joxante loxo su ko defee nag réew mi mën a jëm ci kanam yéenekaay bi di témoin dikkaat ci màggalu Touba boobe ak Serigne Mountakha mi nga xamante ni moo ngi sàkku ci taalibe yi ñu delluwaat nag ci mbinduk Cheikhul Khadim nag ci njàngaleeg Cheikhul Khadim loolee nag ay ndigle yoo xamante ni mu ngi tukkee nag ci màggaluk Touba bi gannaaw nag bi ñu amal cérémonie officielle bi xalif général des Mourides nag moom tamit appelé na nag yi nga xamante ni moo di classe politique bi ñu cultiver jàmm maanaam doxal jàmm su ko defee nag réew mi am jàmm Touba dans l'eau de désagrément Touba nag màggal gi daanaka la ko xajamal moo di bokk na ci taw bu bëri bi nga xamante ni wàcc na fi donte nag état bi defoon na ci ay jéego yu bëri ngir wàññi mbënd mi waaye loolee nag mënu ci dara yéenekaay bi nag ne Bougane Gueye Dany nag moo ngay réclamer une part essentielle de budget de l'état bi nga xamante ni si daanaka moom la ñu indi pour li nga xamante ni si moo di màggal bi daanaka fës na loolu nag ci yéenekaay yu bëri yéenekaay bi du Sud Quotidien appel à la culture ak jàmm nag pardon ak non violence le sermon de Serigne Mountakha Mbacké sàkku na ci gaay nag ñu bëggante joxante loxo ndax gis na ne loolu rek moo mun a doxal réew loolu bu amul nag réew mun a dox Les Échos yéenekaay ci boobee màggal la desandi ba tey te indiwaat leçon de vie bi nga xamante ni xalif bi jox na ko classe politique bi ci jamonoy cérémonie officielle bu Touba ubbil yéenekaay bi nee na tiraillement ak bataille positionnement ak li nga xamante ni si moo di jote nguur fii ak fi ñu dem jarul ko fi ndax fii nag mun na am loraange fa ñu jëm itam mun nga fa am loraange loolu tax yéenekaay bi naka ne fi ñu toll nañu garder suñu esprit te doxal jàmm ndax itam lépp lu mu fi mun a def nag bu ëllëgee daanu ko àtte nag yéenekaay bi xëy na koo fësal nee nag ñi nga xamante ni ñooy gouverner dañoo war a montrer rek ab gestion transparent maanaam bu leer nen ñi nga xamante ni moom la ñu gouverner tamit ñu wane li nga xamante ni si moo di ab manière irréprochable boo xamante ni si du am benn ko jafe-jafe bi kay fi ñu doon ni Vox Populi moo ngi xëy di ko fësal yéenekaay bi naka xëy na nag ne fi ñu doon ni Barça wala Barsaq gi nee na cobbooy ci réew mi 242 migrants yoo xamante ni interpellé na foofee ca large de Louga ñoom ñëpp naka doon mbëkki patrouille lu wàllu naka moo arraisonné naka ñoo ni ndiki démb ñaari embarcation boobu nga xamante ni la ñu bëggoon rek dem mbëkki foofee nga xamante ni si moo di ca Espagne à Follo le quotidien yéenekaay dikkaat ñeneen à Follo immigration irrégulière naka près de 10 000 candidats yoo xamante ni si intercepté na leen ci diiru ñaari fan yi dong nag ubbil yéenekaay bi nee na mbir mi nag ba tëdd dàkkagul nag gaañaa ngay naka indi ndëkk si nga xamante ni si moo di Barça wala Barsaq gi l'observateur dikkaat na naka ci opération ci immigration clandestine boobee Nicaragua témoignage inédit sur un voyage périlleux yéenekaay bi ne am na si ñoo xamante ni si ñoo ngi nettali la ñu daj dëgg nag ci yoon bi ab migrant sénégalais boo xamante ni si ubbi na carnet de voyage am ak l'observateur la mu daj nag moo ngi koy nettali Moodu naka la tudd nag am fanweer at ak benn nee na naka je me suis tiré dessus nag 3 reprises yoo xamante ni si am nañ ko nag xaritam bi nga xamante moom la àndaloon moom nag ab machette lañ ko dóor mu dal dee daanu yéenekaay bi di l'observateur nee na nag waa jooju nag moo ngay nettali frontière diggante Mexique ak États-Unis doon na étape boo xamante ni si daanaka moo gën a métti te moo gën a yàgg li yàggatul dara kay moo di candidat Benno Bokk Yaakaar fi mu doon naka coow naa ngi ne coboy bil yéenekaay bi di l'observateur nee na la campagne désordonnée avant le choix diggante Abdoulaye Daouda Diallo Mame Boye Diao Aly Ngouille Ndiaye Amadou Ba guerre baa nga mel ni coboy nag si diggante ñooñee nag ku nekk nag yaa ngi indi say pexe lu ñeel ak affiche bracelet alerte sur le net ziara c'est une manière nag de montrer un jeu ak pression président Macky Sall yéenekaay bi ne nag waaye fi mu toll nii ñoom nag boo moytul daanu yàqali lu bëree bëri ndax xëccoo bi fi mu toll nii tar na lool ci boobee jamono Walf Quotidien ne manifestation en vue l'opposition naka bëgg na reprendre mbir mi ndax boobu ak léegi ñu ngi ne tekki tekkaarate kenn déggu leen ñu ngi nag bëgg a indaat ay manifestation yéenekaay bi dikkaat nag ne ku jigi fi mu toll nii tegaat tànkam fa mu ko tegoon la bëgg yéenekaay bi ne ndax dina yomb wax ci tàggat yaram ak suñu lamb yéenekaay mi nga xamante ni dikkaat na ci beneen déri boo xam ne taxawal nañ ko le 1er janvier 2024 diggante Modou Lo ak Boy Niang yéenekaay bi ne jour de l'an boo xamante ni ab dér bu tàng jër nag moo nar a am ci diggante ñaari mbër yooyu ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg